a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew yëpp ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér sàkkul ñaan ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naal ngeen liggéeyal ko Sëñ Tuubaa yàlla na ko yeggale ba sumb leneen dañ ànd ko ak moom di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëm ñu fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom doon ko fee yàggal te kàttan na ko ba lépp lu mu naaral maamam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale lépp ba sumb leneen dañ ànd ko ak moom waaye ñaanal bu baax a baax kilifa yi fi teew te teewal fi maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale ko ci Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ànd ak ay rakam Serigne Cheikh Assou Ndiaye ñu dippe ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi lu diina waaye siyaar bu baax a baax ak ñaanal Serigne Khalilou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall ak Serigne Moustapha Fall Mbax ak mbooleem njaboot gi ñu àndal yëpp njabootu Cheikh Modou Khalilou Fall beneen nuyoo ak siyaar bu baax Serigne Cheikh Digal Fall mi nga xam ne teewoon na fi te yàgg na ci bâche bi laata délégation bi tàbbisi di siyaar bu baax a baax waa Daaru Xafoor yi fi teew yëpp tàmbalee ko ci njabootu maam Saliou Fall yi fi teew yëpp waaye di siyaar bu baax a baax ni ko waxee Serigne Abdoulaye ak Serigne Cheikhouna ak mboolem njaboot fi Serigne Bada waaye beneen nuyoo ak siyaar bu baax a baax Serigne Modou Fall moom Serigne Cheikh Fall yàlla bool moom Serigne Modou Fall Sall gis nañ ko ci jotaay bi ak mboolem njabootu Cheikh Fall yi fi teew yëpp di siyaar bu baax Cheikh yëpp beneen nuyoo ak siyaar bu baax maam Cheikh Fall muy maam Ibrahima moom Serigne Cheikh Fall Mbow mi ngi ne ñu ngi jàkkaarloo moom itam boobaa léegi ñu ngi ci biir baas bi di siyaar kilifa yi fi teew yëpp ak Cheikh yëpp waaye waa kuréel bi itam di leen santaat bu baax a baax tàmbale ko Serigne Ahmed Fall ak Serigne Lamine Gueye ak mbooleem murid yi àndal liggéey bi yëpp ci seen pas-pas ak ci seen yëg-yëg ak seen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ba at mu jot bis bii ngeen dippe ko kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall at yi yëpp njaboot gi ñëpp tàmbale ko Cheikh Moustapha Fall ak mboolem njaboot gi yëpp ba ci Serigne Saliou Fall dara xaw njabootam ñëw nañ fii ci bis bi tey nag ñu dugg kër sëñ Mourou Fall benn mi nga xam ne benn la ci way juróom bu jigéen waaye Cheikh Fall loo xam ne benn bi dana barkeel te sëñ daam dund la ko danaa ci yegsi di ñaan yàlla rek suñu borom fayal na ko waaye ñaanal baax sëñ Amdi Fall mi dafa wutu mu yàgg fi lool te wér te sama borom may ko kattan te di ko sàkk nag ci murid yi teew fi ci baas bi yëpp na ñëpp wax sëñ Amdi Fall mu benn yàlla na fi yàgg teew ndax yàggam fi suñu njariñ la Cheikh Fall rek ko ñor sëñ Mourou Fall benn rek ko ñor lu baax rek ko ñor te waa kuréel bi mat nañ ci seere ci karo bi nga xam ne dem nañ ci jëmmam ci tedd ci ngir fàttali ko bis bii ñu ngi sant bu baax délégation bi fi teew jiital ci Serigne Khalilou Fall ak mboolem njaboot ñu àndal yëpp nga xam ne ñoo bàyyi ko ko Serigne Mourou Fall benn di sant bu baax suñu bàyyi Serigne Moustapha Seck Baye Fall moom fu mu teew rek mel na ne teew na moom xam na loolu jotaay buñ teew bu waxtaanee ci Cheikh Ibrahima damay noos nee naa ko foo figuroo ma naan fay ko ndax Cheikh Fall rek ko ñor te mag ñi képp ko ñor te it dimbali nañu ba tàyyi ci Cheikh Fall yàlla nga fi yàgg bàyyi Moustapha amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Dame jërëjëf ci jotaay bi niñ ko waxee léegi rek xat na waxtaan xam naa ne xajatu fi ngir di jël ay thème di ci waxtaan te sëñ Moustapha Seck am na lu mu waajal waaye sëñ Dame dafa junj lu am solo loo xam ne mat naa leeral ndax bis bi dafa bëri lu ci xew benn rek mooy ndar moom kenn mënut a waxtaane ba bàyyi te waxtaane wu fii ñu toog lan moo taxoon Serigne Touba yabal maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar te sëñ Dame dund na ko léegi ndax Cheikh Ibrahima mooy murid bu njëkk Ndar loolu waa Ndar xam nañ moo tax waa Ndar ñu war a xam Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall mooy ki sëñ Touba njëkk a defar yabal ko fii te it nag ba tey ci ay ñoñam laa gisee mu xaddam bi njëkk a jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall gànjool gi la bàyyi ko muy sëñ Bay waaw ndóob gii ci gànjool la gën a jamono ci 1892 la jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall loolu yàgg na boobu sëñ Touba dama ko ci géej fii kon Cheikh Ibrahima Fall mooy murid bi njëkk Ndar waaye mu xaddam bi ko fi njëkk a toppee mooy sëñ Bay la ca mag nga la boobu kon Cheikh Ibrahima yàgg naa jëflanteeg waa Ndar jiit na fi sëñ Touba lu yàgg sëriñ bi door fee sëñ Moustapha Seck dina fi ñëw la taxoon sëñ Touba defar ko yabal ko te xam ngeen yéen waa Ndar ne bi sëñ Touba di yabal Cheikh Ibrahima Fall booba kilifa yëpp a ngi Ndar maam Alaaji Mali mi ngi Ndar loo daa ngi nii këram Sawiye baa ngi nii maam Ndiakha Cissé mi ngi woon fii ci Ndar sëñ Morouma Samba Jéeri Dieng mi ngi woon fii ci Ndar maam Ahmed Seck Madiar mi ngi woon fii ci Ndar Cheikh Ahmed Alaaji Ahmed Ndiaye Mabey mi ngi woon fii Cheikh Samba Diarra Mbaye
mi ngi fii ñu denc ci barab bi. maam As Camara moom la Cheikh Fall dalaloon fii ci Sindoodi mi ngi fi dëkk Alaaji Amadou Ndiaye maa bi tudd naa ko léegi. kon kilifa yëpp nga woon biir Ndar lan moo tax kon Sëriñ Tuubaa defar Cheikh Ibrahima yabal ko Ndar kon am na lu sëriñ bi namoon ci Cheikh Ibrahima Fall ngir mu ñëw fii ci Ndar loolu du fi xaj waaye xanaa sëñ Moustapha Seck dina ci dégg loolu lu mat a waxtaan la Cheikh Ibrahima moo dugal mouridisme Ndar Cheikh Ibrahima ko dugal Ndar te waa Ndar xam nañ loolu te Cheikh Ibrahima yàgg na fii tam nag ndax fii la nekk ba sëñ bi fekk ko fi bàyyiwaat ko fi mu des Ndar fii la jëlee soxnaam su mag wala boog ña mag ca soxnaam muy soxna Fat Fall Wade yirim ba ñuy Wade ko jur fii ak Assou Ndiaye Gendar fii la taawam ganee jamono muy Serigne Fallilou Fall école Cheikhou Touré bi kon Cheikh Ibrahima bëri na lu mu def Ndar gi maam Cheikh gis na fi Cheikh Abdou Khadi Jeylaani fii Baye Ibrahima Thiam nee na fii la ñuy ànd di dox ba mu yàgg maam Cheikh dajeeg aw xeer ci yoon wi dama gees na ma Ibrahima mën a ko Fall mu ne ma nañ àndale xeer ndax day xatal yoon bi Cheikh Ibrahima Fall setal fii la ko ni ko defee ñu ngi jug premier safar loolu du ñàkk Cheikh Moustapha Fall ak Serigne Fallilou Fall kilifaam bu baax bi danañ ci soññee léegi ndax benn fanu safar xam ngeen ne ndigal li Cheikh Serigne Touba jox maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buur dëkku Serigne Touba bi fii la ko Cheikh Fall tàmbalee bi Serigne Touba nekkee fii maam Cheikh bo mbedd bi mu mas a gis Ndar mu tilim dana ca jël temps leen ko ba mu àgg na àddi Serigne Bamba musta bàyyi Ndar mu tilim Cheikh Fall di dox fii dajeeg aw xeer daan na gees góor gi Ibrahima Thiam na ko nañ ko àndal nday xatal yoon bi ba maam Cheikh ne yëkkit xeeru ab buntu la mu dawal bëtam Cheikh Fall bët bi sar mu ngi Cheikh Abdou Khadi Jeylaani mu ne ko kii kan la mu ne ko mën na Ibra Fall mu ne ko ndax yomal xiyaam daa taxaw mu ne ko déedéet mu ne ko delloo ma sama buntu boobu fii la xew ci Ndar fii ku ne fii Cheikh Ibra gis na fi lu ne fii Cheikh Ibra def na fi lu ne ñi xam ñi war a umpale Cheikh Ibra moom Ndar wurutee bokk ndax ba ñuy gëstu ci maam Cheikh di gëstu ci mag ñi kenn menn magum Cheikh Ibra mooy toog mu lay waxtaanal taarixu Cheikh Ibra te njëkkiwul ak Ndar am ndax fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu la ko Sëriñ Tuubaa wàcc ca Daaru Salaam sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ma ko wax mooy bis bi muy màggal yabal ko Ndar boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Camara maam Cheikh ñëw dal fii ak Sindo di maam As Camara am fa ab diir maam As na ko génnal Ndar mu séqi def ndax maa yow xaj ñu biir Ndar Cheikh Fall dem gën Ndar fii la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a ñëwee ay pajaas te booba pajaas moo xew fii maam Massamba Diop soriwul fii daara jàngi fii moo jur Baye Cheikh Diop mi nekk njaareem te jur Fallou Diop doto ak Idrissa ak ñu ngi ko waxeeti sax Sidi Gise Diop ci Allemagne seen maam fii la nekkoon ci daaray Pajaas maam Massamba Diop Ndar sëñ Fallilou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñoom ak sëñ Aliou Fall Mbor ak sëñ Assane bi ñu nekkee di jàng fii seen ba woy jur ñoo moo daan yàlluwaani di leen indil maam Massamba Diop Ndar fii la dëkkoon fii la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a formé ay tailleur jëndal leen ay machine sancerre ñuy ñawee fii ma toll a waat bi mu Abdoulaye Wade ca la boobu fii ci Ndar fii la maam Cheikh njëkk a am 50 boutique ma sorang nii Cheikh Fall daan na ko yónni Mali bu ko daan jëndal daakaande maam Cheikh di ko jaay tubaab bi Cheikh Fall commerce la fii ci Ndar loolu mat naa waxtaane damay ubbil Baye Moustapha Seck man waxtaan moom waaye ma leeral ne fii waa Ndar moom waruñoo umpale Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra def na fi lu ne fii la ak njabootam ganee jamono ñuy ay citoyen français moo tax Serigne Fallou Fall dem na soldat 1914 Serigne Ablaye Fall Ndar dem na 1918 ànd ak Serigne Bassirou Fall mu soxna Awa Jaxate Diop ak ñoom Baye Cheikh Talgalo mag ña ñooñu fii lañ ganee jamono ñu magi Cheikh Ibra Fall yooyu njabootam boobu ñaar fukk ak benn yi njëkk a topp maam Cheikh Ibrahima Fall fii la leen defaree fii la leen defaree ñaar fukk ak benn yi ko njëkk a topp la wax de tàmbale ko ci sëñ Modou Gueye Ñaay sëñ Mun Njaay sëñ Njaay Baye sëñ Baye Njaay lay wax sax ñëw ci sëñ Mbay Lo Cheikh Atoumane Diop ponkal yi nga daan dégg sëñ Babacar Seck sëñ Babacar Ndaw ñoo fi daan dégg ca mag ñi fii lañ toppee maam Cheikh Ibrahima Fall seeni taaw ñi nga xam ne ñooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall fii lañ gënee jamono Baye Cheikh Ndaw fii la gënee jamono Asiner 1902 Cheikh Diop Atoumane fii la gënee jamono taaw Cheikh Atoumane Diop ñooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf Cheikh Ibrahima Fall leen léwu tudd leen boppam loolu fii la xew wax naa ko Baye Moustapha Seck léegi fii fu mat a gëstu la te mat a xam lu ne xew na fi ñi mujj a xoolal bu ma nee Cheikh Ibra catégorie la am na ñu njëkk waaye am na ñu ne ci digg bi ñu ne ci digg bi damay wax ñu jébbaloo gàññoo xoolal sëñ maam Cheikh Fall nga nee moom sëñ Cheikh Fall nga wax xam na li may wax sëñ Abdoulaye Yakhine fii soriwul dara Ndaay Fall gi la jébbaloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall Ndaay daaray Cheikh Ibra Fall jël maam Ibra Fall mais moo koy bay moo ko fa sëñ Ndaay gii tugg nga xam ne lu ëpp ca la Cheikh Ibra Fall da ko géej gaa ko nangu waaye la fa des ba tey moom mais moo koy bay soriwul kon fii fu mat a xam la te fu mat a waxtaan la
kon benn mooy am na lu taxoon maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba yabal ko Ndar tey nag Cheikh Ibrahima Fall pexe yi mu jënd Serigne Touba Gabon indi ko Sénégal lépp fii la ko lijjantee loolu archive la gars yi xam nañ ko li jëlee sëñ Touba Gabon 1902 delloosi ko fii te sëñ bi junj na ko léegi parce que 1902 la sëñ Touba bàyyi ko Gabon wàcc ci pooru Dakar Cheikh Ibrahima Fall jëndal ko Lambinaas muy këram gettee ca Dakar nga xam ne maam Cheikh ñi ngi ko njëkk a wutal kër fa ñuy wax yàq jëf ca Ndakaaru am nañu ko xam mu ne fu jëf di yàqu du fa dëkk amoon na kër Robina Laasana mooy ci Bentali door a dëkk këram jii tey ci Lambinaas nga xam ne plus de 4 kilomètres la aaroon na ko mëndoo fa Diouf ak Papa Diop mi ne ko maire Dakar ñoo ma ko wax hôpitalu principal la tàmbalee jàpp avenue Roum ëmb ba primature lépp suuf maam Cheikh Ibrahima Fall la woon góor bu ñuy wax Ibrahima Fall Baraam sële yoroon kër ga Baye Abdou Niang moo ma ne fanaan naa ci kër ga ba tay te boobu pare nañ ca Dakar loolu bi ko Cheikh Rafal bi jëm bi fii la ko lijjantee fii la di signé la wax junniy ngurdu yi mu joxoon tubaab bi ñu sànq ko ca France ñu ne nañ def autorisation bu dellu si waat si tubaab fii ci réew mi fii la ko maam Cheikh Rafal joxee fii junniy ngurdu la jox tubaab bi ñu sànq ko ca France ñu dellu si Serigne Touba fii ci réew mi Cheikh Ibrahima def loolu mooy bi Serigne Touba demee ci at mii ci li ñuy fàttaliku bi mu ñëwee Ndar dem Dakar le 20 le 21 ba ni mu demee ci géej gi dellu si waat 1902 11 novembre waa port ma fàttakul bés yi ñu ngi koy màggal bokk naa ci ñi leen sëñ Cheikh jëmb di booleel mu leen di defal waxtaan ak mu jot am nañu ko seede loolu bañ koy fàttaliku ci bis boobee mooy bi maam Cheikh defee autorisation li jënti lu dellu si waat sëñ Touba fii sëñ Touba waajaat dem mu ngir dem gànnaar fekk bindoon na maam Thierno borom Daaru mu te ngir mu sancal ko Daaru Marnaan bi mu ñëwee di ko yeesalaat maam Cheikh Ibra Fall ak maam Cheikh Anta Mbacke faggu ay lal ñu sëf ko ci ay sareet ñu ancien secret yi ñee ñi daal di lamb tànk leen na ay fital la tax ñu ñëpp yabal mbaaxaan ak ña ca ànd ak ñëpp ñu ñëw di visiter këru Daaru Marnaan la ca xew ñëpp xam nañ ko moo tax kër gu garaw a nga moom gars yi bàyyiwuñ ci xel kër gi ci Daaru Marnaan ci Touba nit ñi duñ ko bàyyiwuñ ci xel xamul waaye foofu la fa xew sëñ Fallou nee na sama bët bu xonq ci biir kër gi la saafara waaw kër gi ci Daaru Marnaan fii njabootu sëñ Touba bu bëri xam nañ ko taal nañ fi kër bu nekk fii ci Daaru Marnaan kër gi lu ne xew na fi kër googu bi fi sëñ Touba di sañ ci ak la fa xewoon moo taxoon ñu jële sëñ Touba foofu yóbbuwaat ko gànnaar ci atum 1903 sëñ daam wax na ko léegi 1903 1904 ci la sëñ Modou Mbend ganee jamono fii ci Tassinère nga xam ne woy juróom mu jigéen bi soxna Fall Mbend Baye Moustapha Seck dina ci ñëw ci loxol Modou Mangara moo doonoon tur wi ko sëñ Touba tudde waaye turu démb wa du jar ma cay jaar waaye ci loxol Modou Mangara la bàyyi ko maanaam gannaaw Demba War Sall ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina moom soxna Fall Mbend mu bokk ci buur yi Cheikh Ibrahima Fall njëkk a yor moom it lañ mas a xam ci soxna su maam Cheikh yor mu yëkkati waat soxna jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina soxna Fall Mbend lañ ko xamee ku mas a yëkkati soxna jox maam Cheikh Ibrahima Fall loolu miinuñ ko ci jamono jii ci jigéen ñi léegi miinuñu wutal sa borom kër soxna loolu miinuñu te soxna Fall Mbend def na ko loolu kilifa yi buñ jëlee kat dinañ ko leeral bu baax a baax yàlla dogal itam nag mu nangu woon lool buur la woon waaye nangu woon na de dooyu buur la waaye ku nangu la ndax nangu gi mooy bi mu àndeek ñenn ci buur ya fa nekkoon dooyu buur yi Cheikh Ibra Fall yabal leen ci Serigne Saliou Fall Daaru Xaboor bi ñu demee Serigne Saliou am lu mu leen doon berndeel am ña fa nekkoon ci dooyu buur yi xaw caag gis seen bopp soxna Fall Mbend képp moo ci sëpp loo barkeelu ca Serigne Saliou Fall am lu waxtaan ak moom njaboot gaa ngi fii loola fenn ci buur Fall Mbend comme am na ci loolu waxtaan yi biir néeg la nag su ma junjee ñi fi nekk xam nañ ne ma wax nag ñoo ma gën a xam ndax seeni waajur ko jëflante woon nag Cheikh Ibra Fall moo tax yooyu yëpp dafay wane ci ne nang jël na ci ru bañ soxna Fall Mbend benn sëñ Mourou Mbend benn la ca waaye Cheikh Ibra Fall waxoon na benn ba dana barkeel tey dégg naa ci Cheikh Ibra mag ñi lu ñu wax Baye Massamba Diop kokki li ma wax maam Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Mbawar mais xam na ko wax loo xam ne moo nee na da koo fekke moom moo ko sëñ Aliou Fall Mbawar a ànd keroog nee na ñu ñëw di indil Cheikh Ibra Fall addiye guddee ca kër ga sëñ Mourou Mbend taal oto Cheikh Ibra Fall bi di leen yóbbu nee na bi oto bi tàkkee maam Cheikh Ibra Fall ci boppam daf na bëri na ku taal oto bi ñu ne kenn mu ne wóor na ma ne Mourou Fall Mbend da moo yóbbu Aliou Fall daan na man ne damaa war a këpp oto bi ba mu yàgg mu ne kon ne bu ma këppal daan ñàkk oto ñàkk ñaari doom ah léegi nag kon sëñ Mourou Mbend doomu Cheikh Ibra Fall la xoolal ñaari doom
loolu day bañ ko déggee ci Serigne Saliou Sëñ Touba ne Saliou maa ko jur sama dooma Cheikh Moustapha Mbacke kër la ko neexale kër na ko wax ma ne ñoo bokk bay képp ma may la kër Cheikh Rafa la wax ne Modou Mbène sama doom la ilaha illallah maa ngi tudd mbaa baax waaw kay damay ubbil Baye Moustapha Seck rek waaye man mënumaa waxtaan ndax sama kilifa daf fee nekk te man li may wax lépp ci moom laa ko rootee waaye daal li ma mën a seede ci moom mooy Cheikh Rafa la wax lii kon su ma ñàkkee oto danaa ñàkk ñaari doom muy sëñ Modou Mbène ak sëñ Aliou Fall ma wax te gis nga di mujj ci ñoom mooy tey sëñ Aliou Fall boobee firnde la ci sëñ Modou Fall Mbène moo ko tuppee sëñ Aliou Fall moo sëñ Modou Mbène doomi Cheikh Rafa bi la tuddal la doom doomi Cheikh Rafa yëpp daanaka la tuddal doom ñu ci tuddal doom bëri doomi Cheikh Rafa yëpp tey nag sëñ daam wax na ko léegi Cheikh Rafa ko battale woon boppam moo tax ma wax ne tey guddi gii li ci xew day kéemtaan te mat naa wax ba ñëpp dégg ndax bis ni ki tey jii ci la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey waaw bis ni ki tey la Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey ci ñetti fan itam xale ñu xëy dañu ko ca ñeenti fan yi muy altine ci guddi talaata am na gis naa sax ku bind léegi ci internet bi ne la 9 juin 1930 mais man naa ngi doon jàpp le 3 juin 1930 ci li ma gis ci archive mais nag man dama sukkandiku ci tubaab yi la ma mën nga wax ñoom laa gën a gëm ci lu ma tubaab yi wax waaye daal ñett fan itam xarit la sama seet wàcc ñu xëy dañ ko ci ñeenti fan yi talaata ja loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu góor gu wax Ibra Fall maa jox nee na moom bokkoon na ci ñaroon gasaraay ba bàyyi ko njëriñ jëm Touba góor gi Abdou Niang nee na ma doom ba at noo peel booba di tibb bu sànni waaye ku teg seen peel ma fab altine di ñu Cheikh Moussa Mbacke léemoo ci kër gu mag sol mante bu sokolaa ñu tàmbali dégg garab yi tàmbali ngas ma ca raay ba 1929 la boobu Cheikh Ibrahima mu ne ma bokk mënumaa bokk te ñaroon tibb bu peel di sànni waaye ku teg sa peel ma fab mu ne ma bàyyi Rafal Maajoor ne ma maa ngi fàttaliku saamam Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw duñu sees nee na biñ tàmbalee njariñ di gas raay yi ba egg si dëkk bu ñuy wax Ndula Cheikh Moussa Mbacke njëkk a ñëw ànd ak sëñ Moussa ak mbaaxaat ñi ngeen dégg jox ñu kafe bu bëri ak war ga daan na maa ngi gënal yéen da ngeen ci am dimbale tey ak loolu ëllëg Cheikh Mourou ko wax keroog sëñ Moussa Mbacke nee na bañ fi jógee di gas bay tolloog dara dëkk ñuy wax dara nee na saamam Cheikh Ibrahima Fall keroog bu ñuy ñëw wax si bagen bu verte la yor maam Cheikh amoon na ñetti façon oto yoo xam ne mag ñee ma ne ñett yii moom leeroon na leen mooy dos vax bagé commune gaal te yépp seen maam sëñ Mourou Fall benn la moo daan yor caay musuma xam ku ko wuutu ci wàllu Cheikh Ibrahima Fall lu dul kenn muy Baye Cheikh Sall te Baye Cheikh Sall moom la tax mu wuutu ko Cheikh Ibrahima Fall day yónni sëñ Mourou Fall benn la ba pare war a génn amul ku yóbbu oto bi mu daal di wax Baye Cheikh Sall mu wax seen Mourou benn ba mu ñëwee ne ko na nga ko jàngal Cheikh Sall bi ba mu mokkal ko ndax boo fi nekkul ëllëg mu wutu la moo tax Baye Cheikh Sall wax ne moom ak sëñ Assane Awa Diakhaté mu maam Saliou Fall ak sëñ Abdou Sakour Fall sëñ Mourou Mbène daa leen jàngal ci commune Kaaw Cheikh Fall xoolal moo tax gis naa permis Baye Cheikh Sall Baye Bada Sall ma ko woon 1926 laa gis ba permis 1926 la am permis xoolal Cheikh Fall ba tey
sëñ Ahmed Fall ñu delluwaat ci Cheikh Ibra Fall liggéey lañu joxe xool comme passé permis 1926 permis bi Cheikh Ibra Fall lañu ko passé Baye Cheikh Sall 1926 kon Baye Cheikh Sall am na permis ba ci déwén sa Cheikh Ibra Fall doo fa jóge loolu am na lu ñuy jàngal kon ndekete Cheikh Ibra liggéey lañu joxe bi maam Cheikh di ñëw keroog ca Gasma mi ngi ànd ak sëñ Modou Mbenn Baye Cheikh ta góor gi moo ma wax ne ma ñii laa xam ne Baye Cheikh Tall Galo ma yoroon leel ba te gàtt gis naa ko ca oto sëñ Mat Lo doomi sëñ Bambey Lo gis naa ko ku ñuy wax Ablaye Xaar Diop gis naa ko xam ni nag sëñ Ndiaye Roxee xam naa ko sëñ Ndiaye Roxee xam na ñii la sama Cheikh àndal keroog bi mu wàccee am na kenn ci kilifa yi ku wax ne bu kenn jox loxo xool leen rek xool rek doy na ñëpp yegg suuf daal di nuyu Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ba dand leen sama Cheikh daal di wàcc nee na kaala may lu mel ne may lu suñ ñuul sàmm kaala sàmb sang yu gudd yooyu da la soxla bi ci may wàcc maam Cheikh sol daal di woggat nee na deful boppam neen na dafa mel ne lu tegale mbaxana ba pare laar bi génn fii mu kaalawoo xar kanam bi rek ci feeñ ne bi mu ñëwee ba jub leen góor gi moo ma wax ne kenn nekk lu ma maa ngi jàkkaarloo Cheikh Ibra Fall jaa ngeen jëf doom la wax jaa ngeen jëf ñu ne jaa jëf mu ne seen liggéey bii mbaa fooyewu leen ko mbaa foowu leen doom ñu ne ko déedéet Cheikh Ibra Fall ne seen pënd baa ngi may seen aras ma ne doom seen pënd baa ngi may seen aras daana ku ne war naa def di yéen doom ku ko mënta def nii ngeen koy defee nag des am leeñ bu pënd bi jox doom jaxasoo seen pënd bi fan fanage fële na de daana te pënd bi bu demee day yëg ko def daana yëgal ay way juróom ne lépp ci mucc lay tàbbi doom daana ne àllee ma liggéeykaay ba def ni yéen góor gi moo ma ne ku ñuy wax Jibril Guèye ko sànni per Cheikh Ibra Fall téye per bi wetu ndi jooram nii jànge mu tibb ci juróom-ñaari per sànni daal di téye naa gars yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw mën a ma ne doom gis naa leen daana waaw fu Tuubaa féete ñu ne bokk ko joxal waaw bàyyi leen ko maa ngi bëgg a mat góor doom maa ngi bëgg a mat góor waaw ba tey ñu delluwaat ci mat góor ndekete kon mat góor moom ñu yomal fi yàlla Cheikh Ibra bu nit de nee na maa ngi bëgg a mat góor doom foofa la daal di tàggatoo ñoom moom góor gi moo ma ne man def la ma teg sama bët maam Cheikh ba mu ñaanlee daara bi ñu wax guy ngeen la jëm am na ñu ne ma nag daara bi ñu sama Cheikh mujj daara jooju ñu jëm keroog ñu àggale liggéey bi waaye ndekete nee na Cheikh Ibra Fall day tàggatoo ñun ko xamuñu ko ndax nee na talaata la loolu bisu talaata la nee na ba talaata ci dellusee fañ fanaan ca tala kerug sump la ñu tudd ca kerug woon nga fa la ñu Cheikh bi room jëm Touba mun a asamaan dafa taw keroog ndox mu bëri ñu xëy laaj ñu ne sama Cheikh Fall moo fi jarati bi nee na ñi dem ci kilifa yi Touba bi yéen ñi nekk ko doon na ko dafa am kilifa bu mag ci yoon bi bu wàcc mu ne ndax lu mu doon góor la ñu ne ko waaw mu ne bàyyi na fi ay doom ñu ne ko ñii ne ci ray bi yëpp mooy seen mënuñu yëf mu naa bu ngeen bëggee dem leen góor gi moo ma ne ñu daal di dox ñëw Touba fekk la cay farat lépp def nañ ko ñu wañu ko ñëw njaay loolu bis bi la xew bis bii kon ma wax ne sëñ Modou Mbène nag jël na ndam bi sëñ Modou Mbène jël na ndam bi li tax ma wax ko mooy moo mujj fi maam Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Ibra Fall demee ñu bëri ñu ko yëg sëñ Modou Mbène daal di ko wax ba ci njaboot ndax nag moom la Cheikh Ibrahima nekkaloon loolu wax nañ ko léegi kon bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall demee moo tombé bis bii ñu ko tibbee tey fii ci Ndar loolu day wane ne kon sëñ Modou Mbène moo Cheikh Ibra Fall te am na ngërëm loolu laa wax ne mat naa leeral fii ci li may ubbeele sëñ Moustapha Seck Baye Fall kon Cheikh Ibra Fall nag damaa waxoon saa su ne ma wax ni maam Cheikh neexut a xam tey bul gis nit muy li sëñ daan wax léegi muy weddeeka sikk sàkka walaay yedd ngërëm ko gën xam ngeen ne Cheikh Ibra taw feetal sama borom la man ngaa baax lool man ngaa jàng sa alxuraan wallaay la si man ngaa doon sax minimal te yàlla dina taw feetal Cheikh Ibra yéen li may wax gis ngeen ko da ngeen dajeeg ñoom man ngaa baax lool te doo am te yàlla du la jagleele Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jagleel sama borom maam Cheikh yàlla ci dimbali jàmm sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ne man ni ma bëgg Cheikh Ibra Fall man jàpp naa ne sax bu mbëggal ñu ma tey ni ma bëgg sëñ Tuubaa la bëgg waaw sëñ Abdou Karim Mbacke bu sëriñ Fall moo ma ne Mamour ma ne ko Fall mu ne ma ku la ne Murid Sadiq laa Murid Sadiq bi lu wér ci moom da nga ko fekk mu dund maam Cheikh Ibrahima Fall waaye saa boo ko lambee dañoo Cheikh Ibra Fall ci moom dañ ko bëgg ñu dëgg Sadiq moom ku ko dund da nga dund maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma ne direct Cheikh Ibrahima daw sama yaram moo ma ko waaw sëñ Abibou Mbacke mu sëñ Fallu moo ma ne photo Cheikh Ibra Fall bi ma teg sama saal xam nga lu ma koy doyee mu ne ko déedéet mu ne ma saa bu ma xëyee dinaa ñëw fi moom nuyu ko ne ko Cheikh Ibra Fall maam Fall waaye bëgg nga bëgg sëñ Tuubaa yàlla ma ko war a sëñ Fallu mooy bàyyi moo ma ko wax Serigne Fallou Serigne mu doon itam Serigne Fallou moom Serigne Soye moo ma wax ne ma sama aj yi ci loxol Cheikh Modou Fallu Fall la ko daan teg
kër soxna maam Oumy Fall la ma ko waxee bàjjal Rama Mbaye ngi toog am na ñu ko fekk ci jotaay bi ma waxtaan ba mu jël micro bi sëñ Fallou sëñ Mourtala ngi toog mu ne ma man Cheikh Rafaal di jënti sama mbir mu ne ma daara ji ma samp Ndakaaru firnde la ci ba mu dëgëree damaa fekk Baye Fall yi liggéey te sëñ Saliou ma ne ci sama oto maa ngi def li si xaar su fekkee ni diggante Cheikh Rafaal Sëñ Tuubaa day lenn at yi may joxe ci liggéey Baye Fall yi na lijjanti li may na sotti li may liggéey nee na bi ma egg nee na ko sax ka ma ko jox sëñ Cheikh Fall ko liggéey la ko jox nee na bi ma egg seen Dakar doo ma ci ministre doo ma ci président fa ma toog laa toog ñu indil ma leetar dama li ma doon sànq am ko te leen mooy daal di sànq Dakar mu ne ma bis jot ma ciy waxtaane sëñ Saliou guddi nee na nettalee ko nii nee sëñ Saliou dara kii ne si diggante Cheikh Fall Sëñ Tuubaa day lenn na mu ndaw yitte du faat ndaw yitte du faat Serigne Cheikh Oumy Mbacke mu Serigne Fall moo ma ne Mamour Fane Fall mu ne man aw ma tuur mooy si kat man aw ma wér xam nga lan mooy sama wér mu naa mu ne ma lu ma lamb mu dëgër saa am Cheikh Fall may barki Cheikh Ibrahima moo ma ne fu may laal Cheikh Fall du sotti te man xam naa ko ku ma sa toog fi Cheikh da di wér da aw tur man naa leen tur sangam la di ko wér ba mu yàgg Cheikh Fall ne gees yam ci moom xëcc kurus bi mu dagg mu sànni ko da ko du ngëj na ko doom yaa jomante loolu ngay ne sama tur wu xudaal lu ci war a dund daan na gees naa doom gën a ma wax lu ko jàpp maa gën a gaaw mën a ko dund moo wasalaamaaleykum jërëjëf sëñ Modou Mamoun waxtaan wi dinaa la ab ay kàddu yu nga xam yaa ko faral di wax maanaam yëkkati ngëkk moom lay faral di wax ci télé bi waaye wax dëgg yàlla sëñ Dame Soda Fall yëkkati woon na ko waaye gën nga ko yëkkati waaye man li ma jaaxal te jaaxal mbooloo moom mooy da doon ubbil sëñ Moustapha Seck waxtaan wi tàmbaleegul de waaye boo waxtaanoon kon xam naa bâche bi yëpp daal ndax ubbi bi rek macha allah kon déggees na si ni Mame Cheikh Fall moom mooy premier mouride bu Serigne Touba yabal fii ci Ndar waaye nan la nekke woon ci Ndar ci ndigali Cheikhul Khadim dégg nañ si tamit ñaar fukki taalibe ak benn yi nga xam ni Mame Cheikh Fall moo ko defaroon li ci gën a yéeme nag mooy bis bii nga xam ni moo tombe woon ak noppalu Mame Cheikh Fall gi sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo doon loxoom di léppam ci ni mu ko waxe bis bii ñu jagle ka mu tombe bu fekkee tubaab la hasard la yom waaye lii fay Mame Cheikh Fall loolu moom sikkul ni Mame Cheikh Fall moo ko defal sëñ Modou Mbenda Fall kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu fas yéene jox suñu papa suñu soppi suñu sëriñ muy sëñ Moustapha Seck Baye Fall moom mi nga xam ne Ndar xam nañ ko fu mu yore micro fii ci Ndar kenn du bëgg a dem moom mooy dem ba bëgg a yëkkati jotaay bi rek ndax lu ko ñor yëpp mooy maanaam Mame Cheikh Fall kon sëñ Moustapha ñu fas leen jox kàddu gi kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا مسافرا نصرتني فإنك نشير وحوت أبي إنك البشير ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من بارك ومتسم للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب حسنا يا ربنا حبيب حق الكوثر يمنى الحياة وأجر كثير آمين amiin yaa rabbi. السلام عليكم Aleykum salaam. ورحمة الله تعالى وبركاته. kilifa yi fi teew bokki jullit yi bokki taalibe yi te Serigne Cheikh Fall mee toog
moom Cheikh moom du Moustapha Fall moom Maam Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu gën koo miin ci dàkkante lu waajur ndax sëñ Momadou Boussa Dieng noonu la ndey ci la muy seen daara benn te ci laa bëgg ñu ci seen Modou Fall ci laa bëgg a waxtaan moom Maam sama Fall benn kon sëñ Cheikh yaa sa rak yi nga toog yi nga toogal seen Mbàkke Fall mais ngeen di baay ak sa doom yi nga toogal Cheikh Mamadou Falilou Fall mii moom Cheikh Mamadou Aminata Fall mi nga ndigal di déwli ñi mboolem ku fi si dara Maam Ibrahima Fall ànd ak déwli ñi bu baax yii Cheikh Mamadou Moustapha Fall ñu naan ko si Moustapha Fall di si Moustapha Fall nag di si Modou benn sëriñ Mamadou jërëjëf di nuyu sama sëriñ bi sama kilifa sëñ Baare Mbodj Ndar gépp xam nañ ko Sénégal xam nañ ko ku tuddee si dafa xam nga suñu Baare mu nga def toog sëñ Baare moom la ñu sëñ Daam Soda jërëjëf Fall li nga leeral ci sëriñ Modou Fall benn doy na sëkk li ci sëñ Modou Mamour Kandal doy na sëkk ndax boo duggee sa tool noonu la ko tënke ci ay ndamam ci digganteem ak Maam Ibrahima Fall Babul Mouridina dafa ñibbi ca la borom Tuubaa wax Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi ne ko lahu manaqib lahu ajaib lahu qara'ib waaye nag bi leen tihaay Cheikh Modou Fall Mbenda dafa am ci Maam Ibrahima Fall ay ndam waaye ndam yow am ci Maam Ibrahima Fall day ndam yu yéeme waaye ndam yàgg mu yéeme dafa jafe boole ca waaye li muy yéeme dafa boole ca du benn du ñaar ndam yu bari la bi leen tax ay amul genn waay loola nag luñ ko fàggul li si Modou Moustapha Fall wax ni si Modou Fall daana ko wax ni si Modou Fall Mbenda li mu am ci Maam Ibrahima Fall doon nag ak logo la waaye nag ak positif ak jàngale waaye dañ ko fàttu positif ba mooy lan wala ba lu tay bu yàqu jour la wax boo gis nga rab bii gàncax suñu ko jiyee moo sax rek daan ne nga xam ne kenn bu bëri ji jamono ba moo doon tànnee ak suuf suñu ko ji moo am doole loolu nag suñu Modou Fall Mbenda Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mbiram umpatul kenn waaye nag soxna su tedd sama dajeelan muy Maam Foofa Fall Mbenda kooka amata xam ndax jëmm la joo xamante ni li mu liggéey ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu ne su ko waxtaane ci benn jotaay ndax bi ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di indi ci kër ga dafa fekk mu am ci ndigalul borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ni ko doomi soxna yi na nga leen yiwi te jël ci doomi gërëm yi mu ñëw ci jamono boobee nga xamante ni doomi soxna yi dina leen tàmbalee yiwi mu doon cosaanu doomi gërëm yi kon daa sampat kër ab organisateur na
mooy mën a organiser lu ñu doon sànq ndax booba yéene na doomi soxna yi ñu bi tàmbali liggéey doomi gër mi waaye yàlla dimbali ko ba muy ñëw di gër mi di doomi buur di borom alal ci wet gu nekk ndax bi mu ñëw di sampaat kër ga ci soxna yi gër mi ya nam fa indee alal ju bari noonu la fa indee njaboot bu bari ci diggante góor ak jigéen firnde la ci njëlul maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina la fanweeri ñeent fukki àndaari pepp lañ daan wol juróom-ñaari nit ko daan togg maam soxna Fall benn cara ndax ku indiwul mbooloo mënoo ko togg la soxna yi bari bari juróom-ñaari ko daan togg ayub bis ku ne génn bis ba dee ci kenn jëlaat waaye ba mu yoree njël lu mag laat dafa yore leneen njël loo xamante ni ak jagle ak nite te nangu moo ko may muy njëllan muy njëlul maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina lu bokk la njëlul njaboot bi ndax maam si Ibrahima Fall bi mu sëncee njaareem keesu boppam nga dafa am njël spécial fukki làmp ak juróom la nga daan taal ca kees ga sëñ Cheikh Diop làmp daan ko taal ba maam soxna Fall Mbende ñu équipe ba nekk ca keesu maam si Ibrahima Fall ga nga xamante ne mboolem luy matériel ak mboolem lu ñuy organiser maam si Ibrahima Fall ci biir maam soxna Fall Mbende leen fa indi moo fa indi Baye Cheikh Tall Gallo moom mag moo fa indi Baye Cheikh Tall Gallo moom ndaw moo fa indi sëñ Mut Caam Mbenda mi nga xamante ni moo yoroon communication ba doxoon diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Soxna Fall Mbenda ak équipement bi yor keesu maam Cheikh Ibrahima Fall mu doon ëpp tukkulóor ba mujj ñu da ko ca dàkkante na sëñ Mut Caam Mbenda photo maam Cheikh Ibrahima Fall bi yor mbooloo bi sëñ Mut Lo Cheikh nekkee nii njoor moom taxaw sur yër yu weex yi sëñ Mut Caam Mbenda maam Soxna Fall Mbenda kóolu tiif ga ko maam Cheikh Ibrahima Fall wóolu woon tax mu jël léppam loo xamante ni lu muy def ci biiram la moo xam lu ñuy lekk moo xam lu ñuy naan mu teg ko ci loxoom maam Soxna Fall Mbenda tàggat ñaar ñoo xamante ni nii muy Baye Cheikh Tall Gallo mu mag ak mu ndaw tàggat leen ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall wóoloo maam Soxna Fall Mbenda maam Soxna Fall Mbenda wóoloo ñaar ñooñu noonee ñu yor njëlul maam Cheikh Ibrahima Fall di ko toggal añ ak reer ndax maam Cheikh Fall jigéen daaw ko toggal te ne ko daal toggal sëñ maam Soxna Fall Mbenda leen fa indi muy ñaari Cheikh Tall Gallo yi mu am ñaari magasin yu ne ci biir kër ga magasin général ba soo ko diggee rek ba ne na nga fa magasin général ba matal ab hectare sëñ Ablaye Diagne yoroon ko loola ñi yur njël la ak leneen la ci kër ga ñoom la concerné waaye am na magasin bu nekk biir ca keesu maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina nga xam luy matériel maam si Ibrahima Fall lu ñuy togge muy cin muy matériel muy ay laltu yoo xam te ne bu maam si Ibrahima Fall amee gan ñu mu fonk ba ci ay photo yi dañu leen war a organisation boobee ci loxol maam Soxna Fall Mbenda la nekkan moo yoroon caay bi jël maam si Ibrahima Fall dooleel ko ca mboolem jur bu nekk ci kër ga muy nag muy gëléem muy xar muy béy ñu di ko rat ba ñu rattee soow ma ca loxol maam Soxna Fall Mbenda lañ ko daan teg mu yor équipe boo xamante ni moo daan wayal soow ma
lii dem ci sëñ Tuubaa di ca dem su amee gan la ñu teral a gan ña di ci teral lii dem ci biir kër gi dem ci biir kër gi. mu am ñaar bàyyi ma siri seen ak bàyyi ma demba seen bu ñu xëyee gàtt bu ñu war a lottal ci kër gi ñoom ñoo koy lottal jël ndawal gi teg ko ci loxo ñaari Seex Taal Gala yooyee waaye nag bu ñu ko lottalee ba noppi booba ndawal yi dañu suur dañu jël dañuy wax gerees wala tudd ko ak néeg moom la ñuy ber jox ko bàyyi Seex Taal Galo moo wayal ko def ko ci bidon teg ko ci loxol maam Soxna Fall Mbenda ba maam bu ko baax ki maam si Ibrahima Fall amee gan bu mu fal ca loolu li ñu jël toggale ko teral ko ca kon teraa ngay kër gi ci loxoom la ko tegal yaa jabbu njaay ma ko wax njël loolee bu ko maam Soxna Fall Mbenda Moussa ayee di ko wol muy ñeent fukki àndaari pepp daane jëlaat ci wët su ko boppam lu ëpp ñeent fukki àndaari pepp teg ca ba mu bëri ko pepp mu tàmbalee woote yaa jabbu njaay ne na maam Soxna Fall Mbenda ba Moussa ayee njëlul maam si Ibrahima Fall la Marina kër Seex kër Yilli kër Baay Laay Gay ñépp te boobu dund yombul ñépp dal ñëw ca walandoom njël ma suñu wolee suñu sokkee ba noppi wol jigéen du ci nekk maam Soxna Fall Mbenda jox la ab réer boo yóbbu sa kër yaa jàpp ne moo tax bu ñu mosaa dewal bay tàndal dañ naan Soxna Fall Jabeel yaay ndi ñépp ndax da nga muñ te yaa jëf Fall Serigne Abdou Aziz Fall Alhaaji Abdou Aziz Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall Cheikh Mamadou Lamine Baarakat mu Serigne Touba ndax moo doon Serigne Touba mu Serigne Fallu moo noonu ku ko wooyee Alhaaji Abdou Aziz sa aajo faju kon Alhaaji Abdou Aziz jëf Fall kon maam Soxna Fall Mbenda noonu la téewoon njëlul maam si Ibrahima Fall Baabu Murid dina diggu moom ci lépp di ko organiser ndax ñaar da caa dikkal maam si Ibrahima Fall yiwe na doomi soxna yëpp muy benn bàyyi koona kees ga mu nekkan ñëw njaareem muy ñaar kon kuy organiser te man ko da caa baax maam Soxna Fall Mbenda nag loola la di ba réussir mission ba ko taxan a jóg 1916 ñu ànd ñëw njaareem ba 1927 ko baax ci bàyyi koo fi lii gone yi wax naa diw daa dégg diw maam Soxna Fall Mbenda daa déggan maam si Ibrahima Fall yaa jabb njaay nee na ma ndax moom lañ ko tuddee nee na jabb ji Soxna Fall joo dégg Soxna Fall Mbenda nee na bi muy ñëw ci kër gi way juróom wañu ko bàyyileel moo tuddoon Serigne Jabeel Fall Serigne Jabeel Fall moomee nag bu ñu daan kàndang naa Soxna Fall Jabeel yaay ndi ñëpp da nga muñ ta yaa ne looloo tax mu dem ba yàgg Jabeel ji naa jabb moom nañ ko tudde moo ko yar bi ko baax ki demee sëñ Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam 1928 mu am taalibeem bu mu gërëm ku ñuy wax sëñ Mot Sow Ba daal di yónnee ca maam si Ibrahima Fall moom sëñ Moustapha Mbacké ni bu ngeen demee neen saa baay Cheikh dafa am sama taalibe bu mag ma gërëm ko bëgg ko sëmbal kër te soxnaam ci sa kër lay jóge te yow laa ci wóolu yow laa ci am yaakaar maam Cheikh Fall daal di wóolu maam Soxna Fall Mbenda ni ko Soxna Fall Mbenda sëñ Modou Moustapha Mbacké dafa wax ni dafa am taalibeem bu mu gërëm bëgg ko sëmbal kër
soxnaam sama kër lay jóge te mën na ci wóolu mën na ci am yaakaar te koo wóolu te yaakaar ko am na ku mu wóolu te yaakaar ko tànnal ma ci fere yi doom jigéen ju tollu ci dem kër daal ni mot soo ba di xaw ma ko waaye Modou Moustapha Mbacke moom xam naa ko maam Soxna Fall Mbenda ni ko xale yu jigéen yi ma fi yor dey am na ku ñuy wax soxna Màggat Màngara ma toll na ci mati dem kër te yar naa ko xamal naa ko adduna mën naa ni ko kilifa mu ne ko waajal ko yaa jab njaay nee na ma keroog ba nga xamante ni maam Soxna Fall Mbenda waajal na soxna Màggat Màngara maam Soxna Fall Mbenda moo jiite délégation ba nee na bi ñuy dem ci ab camionnette la ñu dugg ndax boobu ay 23 heures camion yi wax 23 bi ay 5 tonnes ak 3 tonnes moo am nee na jànga yoon nag yépp ci la ñu dugg maam Soxna Fall Mbenda toog ca kanam moog seet bi nee na bi ñu ñëwee muy guddi nu nuyu sëñ Modou Moustapha Mbacke mu yebal sura ni mut sow ba mu nga sura nañu ko yët nee ba nu demee fanaan sura ba samaan set lanu xëy ñëwaat ci sëñ Modou Moustapha Mbacke ci yoor yoor bi alayhi salaatu wasalaam yaa jaba ne sëñ Modou Moustapha Mbacke boole noog doomi Sëriñ Tuubaa ju jigéen ne dem leen ngeen siyaare barab ba te booba la fa ko baax ko jóge ba ci déwén sa nga xam barab ba borom Tuubaa bi bu leen wax jumaa nag ndax boobu juma amu fa am pénc fa ne fii jumaa ji nekk sëñ Fallu bay na ko gerte ba tàyyi ginnaaw bu sëñ bi jógee ñetti barbar la ñu def ko ñetti bunt yaa jàpp njaay ni na ba doomi sëñ Tuubaa ji jiitoo mu nekk ñetti gaaw mooy barbar yii ñu def première def deuxième def troisième mu ñetti bunt yoo xam da ngay wër ba ci biir bunt ne ba doomi sëñ Tuubaa ji ne yoxoos dugg maam Soxna Fall Mbenda topp ca ne yoxoos dugg ne bunt bu jëkk ba ca lay may daal di yuuxu ne maam Soxna Fall Mbenda yuuxu nit su fëlañ ànd ak takkaay la ak yére yu sell la di fëlañ ne na nun nu ànd ak doomi sëñ Tuubaa jooje dem ba siyaare borom Tuubaa ca baraag ba mu nekk ne fekk sëñ Masamba Mbàkke gi gisul sëñ Fallu gii dafay yàgg ne sëñ Masamba Mbàkke toog ci gi gis gii ne sëñ Masamba moo jóg ñëw yëkkati maam Soxna Fall Mbenda faxasal ko suuf si jël kaal ak sooy ga maam Soxna Fall Mbenda yoroon dugg ci barabat ko baax gi ëmb ci ëmbub suuf ñëw teg ko ci loxoom ni ko boo demee nga joxal ma ko Ibra Fall ne sëñ Masamba wutlu ab radu takkaay ya maam Soxna Fall Mbenda takkan te ba muy fëliñ lépp dagg tëlatu ko nee na sëñ Masamba ko radulu ñu ëmbal ko mu indaale ko njaari yaa jàpp nee ni bi ñu ñëwee ca ko baax ci saamaam Seex tàmbali koo nett bi ne maam Soxna Fall Mbenda bi muy nuyu Seex Fall xëlamaay bi mu xëlam ak suuf si ne xeexee doom ana Modou Moustapha Mbacke ñu ne ko ma nga fa faal ana mut sow ba ñu ne ko ma nga faal mu mut sow ba de xawma ko waaye Modou Moustapha Mbacke de xam naa ko yaa jàpp ne ñu tàmbalee nettali ba ni ko ba nu demee day tey ji bi nu xëyee sëñ Modou Moustapha Mbacke danoo boole doomi sëñ Tuubaa ju jigéen ni dem leen siyaare ko baax gi waaye nag dañoo def ñetti barbar wërale ko baraag ba mu nekk doomi sëñ Tuubaa ji de moom ba mu ne yoxoos no ànd ak moom dugg ca biir Soxna Fall Mbenda mii ba mu duggee ci buntu bu jëkk ba la tàggoog sagoom ci la fëliñ ba tey duggul mu ne defe woon naa ko de doom daal ni waaw yéen ñii dem ngeen ba ca sëñ Bamba sama sang ba nee na nu ne waaw def ko ndam waaw mu ne dem ngeen ba tiim sëñ Bamba sama sang ba ñu ne waaw mu ne ba noppi ñibbisi ñu ne waaw mu ne yéen a ñàkk jom dem ngeen ba tiim sëñ Bamba sama sang ba ñu ne waaw mu ne ba noppi ñibbisi ñu ne waaw mu ne yéen a ñàkk jom doom
ne maam soxna Fall Mbenda jël ëmb suuf boobu bii ni ko ëmb bii sëñ ma Samba Mbàkke la ko jox ne maam Cheikh Fall jël ëmb ba taf ko ci bakkanam ne ba ñu defee ne wàcc na ab liggéey ab diir bu yàgg mu taf ko ci dënn bi ne ma Samba Mbàkke de jox na sama xarit dëgg waa ji dëgg ngii de waa ji dëgg ngii de jooja jëm nga xam te ni na maam si Ibrahima Fall jàppe woon boppam ne man da doom ba ma demoon bëccum sëñ Bamba sama sang bi xaw ma ci baraag lay ne xaw ma ci lu ma nekk waaye man du ma ñibbi si maam soxna Fall Mbenda loolu la nekk ci maam Cheikh Fall moo nekk moom ba yëgul moom sëñ daam ndey ci la sëñ Modou Fall Mbenda loolu dañ ko koo fàggul diggam ak mag ñeet muy sëñ Modou Moustapha Fall magam ju baax ji mu def ko ab sëriñ wëllëre wa ma amante woon ak moom ba nga xamante ni na mu jàppe woon maam si Ibrahima Fall la ko jàppe woon ba tubaab yi def woon ne ab jaamama te mu xam le ni Modou Fall Mbenda mi du sama jaam sama rakkalool ak nangu mënu ko weesu kon bis bii su ko waa Ndar siddi sëñ Modou Fall Mbenda sëñ Modou Mamour jaar ci léegi bis bi manoore la te bis bi dafa am lu mu àndal ndax maam nii sëñ daam nga wax ni njobootu maam si Ibrahima Fall bi ngay wax dara ñuru leen lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa seen alal ak seen dara du génn Sëriñ Tuubaa maam si Ibrahima Fall dara mu génn Sëriñ Tuubaa bàyyiwu fi lu ñuy doon bàyyiwu fi lu ñuy doon de ndax bis bi mu wàccee liggéey muy bisub tey jii weer wa daa teru di benn pënub dimanche mu xëy ni lu ma am nañu ko génne ma yëg ko sëñ Modou Moustapha Mbacke sama sang bi ñu génne lépp mu jël siège boobu di war a ngeku teg ko ci digg pénc mi ñii génne jur gi ñii génne ginaar yeeg banjul yi génne fos yeeg nag yi génn gëléem yeeg xar yi génn ba lépp génn mu dem yëg ko sëñ Modou Moustapha Mbacke alayhi salaatu wasalaam ca suba sa di altine di ñaari fani tamxarit sëñ Bassirou Mbacke moom borom Touba Xaadimu Rasuul nuyoo ñun Baye Cheikh ñang ne ko sëñ Bassirou yu nuyoo de mu ne Mamadou Bassir ñu ne waaw te doomu sëñ Touba bu nuyoo dañ ko war a addiyal te maam ci Ibrahima Fall li mu am lépp yitte na ko suñu Sambaki démb mu ne Cheikh ñang mu ne Fall mu ne kër ga daraa ngi fee Baye Cheikh ñang ne ko waaw daraa ngi fi de mu ne ko dara ji lu ko fi indi mu ne jule bii jóge woon dee ngay kii jóge dee ngay indi toolub àllarba fanweeri dërëmi ngordu mi ngi fi jule bii ñu téye woon bagaasam ci gaar bi mu indi fi ñeent fukki dërëmi ngordu mi ngi fi ndongo lii toog bi ko bàyyam di jébbale boole na ko ñaar fukki dërëmi ngordu muy juróom-ñeent fukk mu ne yéen xër doom woo leen ma Mouhamadou Bachir ñëwoo sëñ Mouhamadou Bachir mu ñëw toog mu ne ko fanaanal Cheikh Mamadou Bassir jàmpal ko aw yoonam mu ne ko Mamadou Bassir sa baay dama digan ngan te ngan gi appan naa ko ba ca soxna may caat ma te man Ibra Fall jóg naa ba noppi soo fanaanee dinaa la booleeg mbooloo moo xam ni dootoo tàqali ko ñu àdduna ak àllaaxira sëñ Bassir fanaan kenn suba sa di tey di ñetti fan tam xarit saa maam si Ibrahima Fall jegonu ci pooji Baye Cheikh ñang jël baaraam ba di tomb ca suuf ni ko ni sangam ba daan def saamam si fan naa dimanche altine talaata doom lamb ji toj te garan baa nga ci sama poos galen bi toj lamb ji dimanche altine talaata lamb ji toj doom te garan baa nga ci sama poos Baye Cheikh ñang ni sëñ Basiiru mag day soo nekkee ak moom muy wax ngay xam ba yàgg li muy wax xamatoo ko di nga amuk jaaxle saamam si Fall tiin ni mu geganoo ci booju Baye Cheikh ñang bëtam ñaari bëtam dajeeg bëti Baye Cheikh ñang lamsal mu ne Cheikh ñang mu ne Fall mu ne ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko waaye diw
ak diw am nañu ngërëmul yàlla wàcce gu ma leen waaye Moustapha Fall dina leen wàcce baa Cheikh Niang jooy mu ne Cheikh Niang boo jooyee kat doom doo neex a dimbali boo jooyee kat doom doo neex a dimbali daal di wàccu liggéey ci kanam Cheikh Mamadou Bachir wax ko ma dégg ci lay jëm soo jooyee kat doom doo neex a dimbali wàccu liggéey ci kanam Cheikh Mouhamadou Bachir Cheikh Mouhamadou Bachir toppatoo ko dem wax ko Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wa salaam Cheikh Modou Moustapha Mbacké ne ko léegi fabal ma ko yóbbul ma ko Touba boo demee na nga ko fanaanal biir kër Serigne Fallou moo tax bi ñu demee ba toll ci loolu nag soxna maam Marim ñëw di doomu Serigne Fallou te bis ni ko tey maam Cheikh Ibrahima Fall sa kër wuy juru baax la lañ ko fanaanal kon soxna maam Marim jërëjëf ba léegi rek manoori sëñ Modou Mbenda Fall nga fee ndax keroog maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu wàccee liggéey sëñ Bassirou Mbacké am ndigal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mu jëlee ko Touba da ko indi falal ko biir ki sëñ Fallu soxna maam Marim ñu ngi lay nuyu nga xam ni nit maam Cheikh Ibrahima Fall jikkewoon ci Serigne Fallu ba muy doog a feeñ ba ni ko gange ba ma fàtte Serigne Fallu noonu la mujjee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moo ko fanaanoo ba asamaan set ba asamaan setee loolu soxna maam Marim dina xam ne may wax yaa ëstu jaan soxna Serigne Fallu woon da daan boot soxna Kunta Mbàkke te soxna Kunta Mbàkke fi la ko maamam bàyyi kon man yaa ëstu jaan mag la maa toog soxna Kunta Mbàkke toog yaa ëstu jaan toog soxna Kunta toog ca canapé bi mu ne ko soxna Kunta sama Seera Faal day keroog boo ko Serigne Bassirou indee kër Serigne Fallou keroog njëlul Serigne Fallou la maa ko togg dina la añ ak reer coono ba jàpp ma nelaw ñu indi Seera Faal ci guddi gi nee na ma xëy ne naa damm ca poften mi matt mu ma tàngale kafe nii fi ma jaar ma gën dañu sàng ak mbàjjum leen nii ma rët ñëw ci ndey soxna Kunta yaa Ramatulaay Njaay ni ko man damaa tiit mu ne ko loolu tiit loo mu ne ko dama noonu naa génn ci ginnaaw kër gi dama ci poften mi matt mu ma tàngale kafe ma gis dañu sàng ak mbàjjum leen mu ne ko santal yàlla samaam si Fall lañ fi indi bii jox ko sëñ Fallu si wajur bu baax asamaan set Cheikh Moustapha Mbacké ñëw Serigne Bassirou ñëw Serigne Fallu nii Cheikh Moustapha Mbacké si Fallu ndax saa baay Cheikh waxal na la ci boppam dara mu ni ko déedéet muy Serigne Bassirou yow ma ca mujj yow mi mujj a giseel ndax waxal na la ci boppam dara mu ni ko déedéet ñu ne kon nañ ko waajal ci barabu ku baax ki ndax digganteem ak ku baax ki mënuñoo sore ñu tàmbalee waajal saaman ci Ibrahima Fall ci jumaa ji fi ñu ko tàmbalee waajale sëñ bu Ndumbe Mbàkke xaritam bu baax ba di wëlëri ba ni dareet daal di man Cheikh am na lu ma waxoon ci boppam sëñ Moustapha Mbàkke ak sëñ Fallu ak sëñ Mamadou Bassirou ne ko mu ne ko àndal nanu ci barab yee di armeel yi mu dagg ak garab bu ñu wax ak dimb dagg ko ca kaw dagg ko ca suuf yenu ko samp ko ci barab ni ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma bu ko yàlla dogalee fii mooy sama barab ni ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ni fii nag jàkkay Serigne Touba joo xam te ni ci la daan jullee jëkk muy dem ci géej gi saanam si Ibrahima Fall ci jàkkee borom Touba lañ ko dégg kon bu loolu amee ca denc bés sëñ Modou Fall mel ni ñoom wax na maam si Ibrahima Fall bëggee ñu defee ko noona ba mu amee nañ ko bëggee nit ñi wax loolu doonu Serigne Fallu ñëw moom ne ko fanaanoo kon alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Modou Mbenda daal fa ma tàmbalee rek laay daanee lowoo manaqib lowoo ajaib lowoo xaraib bi leen taay wasal jërëjëf sëñ Moustapha Seck waxtaan wi macha allah waaye ñu ngi ñaan képp ku nga xam ni yaakaar nga sëñ Modou Mbenda Fall nga fekk sëñ Moustapha Seck fii mu toog jox ko àddee sëñ Modou Mbenda
ndax mérite na ko waxtaan wi nag jàppe nañ si